auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziare di jiital ñi nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké mi xalif général des Mourides toftal ci Serigne Modou Mbenda Fall mi xalif général des Baye Fall nuyu sunu Serigne sunu wayjur Serigne Abdoul Baaxi Mbacké moom Serigne Xaasim Mbacké te koy ñaanal yàlla bàyyi ko fi di nuyu bu baax sunu Serigne bi Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Cheikh Mbacké Xaasim ñuy woote nag woote bañ daan woote at mu jot muy fukkeelu édition ak ñaar bi nga xamante ni ñu ngi koy amal at mu nekk muy sant Serigne Touba bi nga xamante ni Serigne Bassirou Mbacké mi ànd na ko ak taalibeem yi muy waa daayira Tazawudu Chixaar ak mbooleem daayira yi nga xamante ni aju nañ ci moom te nekk ci diwaanu Njaareem ak ci yeneen goxi feccantikoo yi tey nag ñu daje fii ngir def jotaay bu woote balaa ñuy gën a xuus bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi siyaar mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp di jiital ci siyaar bi suñu sang bu baax bi Serigne Bassirou Mbacké Xaasim di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér te di ñu yéene liggéeyal Serigne Touba ñu yàgg koo ànd ak moom kon comme ni ko suñu waajur yi waxee rek bis baa ngi noonu ñoo ngi ci woo képp koo xamante nii rek yaa ngi njaareem rawatina fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina di ci woo suñu mbokki Baye Fall yëpp képp kuy jeune dëkk kër Cheikh nekk ci daayira muy daayira kuréelu xasida wala daayira kuréelu sikrullah ñu ngi leen ci woo ñu ànd fas yéene liggéeyal Sëñ Touba ci bis boobu di ñaan suñu borom mu yóbbu ñu si ak jàmm te ñu yàgg koo fekke ci barke borom Touba jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi ziyaare ñëpp di ñaan sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm di ziyaare Serigne Bassirou Mbacké mu Serigne Cheikh Xaasim di ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko te yàgg ñoo booleeg moom ñu yàgg ànd ak moom liggéeyal Serigne Touba di ziyaare sama Serigne bu baax bi di ziyaare waa daayira bi yëpp waa daayira Tazawudu Chixaar di ñaanal ñëpp jàmm di woote nag daayira bi cant gi nga xamante ne nii bii mooy fukkeelu at ak ñaar dañ ko dalee def ak léegi ñu ànd ko waa daayira Tazawudu Chixaar ak waa kër Cheikh Rafal gépp kër maam Cheikh Rafal gépp ñoo ngi woo sunu mbokk jigéen yi di wax na ñëpp ñëw àndandoog ñun ndax lii liggéeyal Serigne Touba rek la kenn gënu cee sañ kenn ñun ñëpp ñoo ci bokk yem na ñëpp ñëw bokk ci daayira bi bokk ci liggéey bi ñu ànd liggéeyal Serigne Touba ñu yàgg koo def ay at di ñaan suñu borom yàgg ñoo kàttanal
may ñu xéewal gun ko defee ak wér barke maam Cheikh Fall ñoo ngi sant ñëpp di woo ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. inni aqulu wala yamilu liman yazulu maal jiraayim ya zal jalaalim ya mutaalim ya xayra waalim ajib duaayim salli wa sallim alal mukallim wa duuri yaasim wa suwiaayim ala rasulim baabil wusulim li nayli solim ahmaru aayim salli dawaama wa sid salaama wa sukur xilaama lii wa binaayim. cant gi ñuy def nag sëñ Bassirou Mbacké mii moo koy def sëñ Bassirou Mbacké di doomu sëñ Seex moom sëñ Xaas Mbacké moom mooy def cant gi fii ci kër Cheikh ñu ngi ciy woo nag ñëpp di ci woo sëñ Seex di ci woo waa kër sëñ Tuubaa yëpp di ci woo waa kër maam Cheikh Fall gépp di ci woo nag autorités yi nekk ci Diourbel ñu ngi ciy woo monsieur le ministre Dame Diop di ci woo monsieur le maire Malick Fall di ci woo Moustapha Gueye ak ñëpp ñu nga xilifa yi nekk ci Diourbel ñu ngi woo kilifa yi nekk ci Diourbel yëpp ñu ngi sant ñëpp di ngeen xamal ne ñu ngi ci fukkeelu édition bi ak ñaar fii ci kër Cheikh lañ koy defee kër Cheikh Ibrahima Fall yéen ñëpp daal woo nañ leen ci ca bu nu sañoon ñëpp ñëw ci fekke si ko ci wetu kër sëñ Xaas Mbacké ci wetu kër sëñ Xaas lañuy defee cant gi woo nañ ci ñëpp nag. ñu woyal liggéey bi rek ci woote bi nga xamante ni moom moo ñu dajale fii nii sunu sëriñ toog nii sëriñ Bassirou Mbacké moom sëriñ Cheikh Mbacké Xaasim nga xamante ni lépp moom moo ko waral kon dañ koy jox kàddu gi moom it bi daal di ñuy jox kàddu yu soññu ci bis bi nga xamante ni moom lañ ci fas yéene àndal muy samedi le 26 mars di fukkeelu édition ak ñaar ci sant Serigne Touba fii ci kër Cheikh Ibra Fall bisimilah sëñ bi. aousu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñuy seetaan noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar gannaaw ba nu sante yàlla jullit ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam gën a yelle noo ngi santaat Cheikh Mouhamadul Mountakha te di ko ñaanal suñu borom dëbb ko kàttan ba mu eggale naal yi mu naal yëpp ba naalaat yeneen tàggale ko te ànd ko nun murid yëpp ginnaaw ci loolu ñoo ngi nuyu sunu buntu ci kër sëriñ Xaasim Mbacké muy sëriñ Abdoul Baaxe Mbacké Xaasim ak sëriñ Saalixu Mbacké moom sëriñ Afiya ak sëriñ Xaasim moom sëriñ Cheikh noonu it la ñuy ñaanale sëriñ Amdi Xadi Fall sëñ Amdi moo di mbenda suñ borom dëbb ko kàttan moom it mu yàgg fi lool ndax fii ci kër Cheikh kat mu ne su fee taxawal dara te delloo woon njëkkal maam Cheikh Ibrahima Fall ndax dëbb na ko ba mu mokk kon nag noo ngi koy ñaanal suñ borom dëbb ko kàttan ba mu yeggale naal yi mu naal yëpp ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi di jaay seet lu jot ginnaaw ci loolu nag bu ngeen gisee jataay bi jataayub lenn lu dul jataayub sant Serigne Touba jataayub sant Serigne Touba boo xam ne li nu Serigne Touba defal jàpp nañ ne fees na ci suñ jëmm fees na ci suñu xol ba nuñ def wonee ko nuñ ko yëgee wone gi nag da cee bokk fu mu toll ñu di ko sant waaye bu wutal ko bis boo xamante ni bu ñëwee ñu béral sunu cant ci moom ne lim nu defal jomb nanu loolu moo waral bis bii nag bañ koy samp mi ngi bëgg a yàgg ndax daanaka bii mooy 12e édition nu ànd koog mbokki taalibe yi nga xam ne lu ma yëkkati nu ànd koog man yëkkati lu ma tegit noonu
muy daayira tasawutu siqaar. kon nag cant gi ñi ngi ciy woo mboolem jullit rawatina ñi nu bokkal Cheikhul Khadim ci loolu ci la ñuy wooyee waa njaareem gii nga xam ne ñoom la ñu bokkal bis bi ngeen xam ne buñ ko dee def jublu ci sant Serigne Touba nu man di mel rek ndabal njaareem la. kon ñoo ngi leen ci woo yéen ñëpp rawatina waa kër Cheikh gii ñu ko bokkal ndax fii la ko yàlla dogal ñu di ko fi samp kon ñoo ngi leen ci woo bu baax a baax a baax di ci woo presse bi ñi nga xam ne ñoo yor buumu jokkoo yi ci dëkk bi muy presse écrite bi ak presse en ligne bi ñëpp ñu ngi leen ci woo di ci woo télévision yeeg yëpp noonu lañ ci woowee kilifa diine yi di ci woo waa kër Cheikh Mamadou Fadel moom Serigne Bassirou di ci woo waa kër Serigne Abdoul Baaxe Mbacke moom Serigne Xaasim di noonu lañ ciy woowee waa kër Serigne Amdi Modou Mbenda Fall ak képp koo xamante ni bii rek yaa ngi yeewoo fii ci kër Cheikh ak ci njaareem fu mu ci mën di doon di ci woo it bépp jeune boo xamante ne bii yaa ngi ci dëkk bi noonu la ci woo di leen ci xamal ne ca bis ba ca alxames ji la 24 danañ ci def benn setal boo xamante ni bii ña ngi koy tàmbalee 16h bëgg nañ bépp jeune bu nekk fii ci njaareem te setal sa gox jaamu ci yàlla ñor la nga ñëw wuy suñu ca bis boobee woowuñ waa kër Cheikh rek waaye nag waa kër Cheikh nañ xam ne ñoo war a dalal gan ñi ñoo war a defarit bërëb bi kon ñoom lañ ciy jiital waaye nag waa njaareem gépp la ñuy woo ca alxames ja incha allahu rabbi danañu ci setal tàmbalee ko kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ndax kat liñ ci jublu mooy jàpp nañ ne moo fi doon sunu symbole bu mag boo xamante ne bii lu ñuy tàmbali rek ci lu baax foofa lañ ko war a tàmbalee waaw kon nag 16h lay doon ñoo ngi ciy woo dëkk yi ci wër njaareem yëpp ñoo ngi ciy woo jeunesse njaareem bépp association yi ak daayira yi ñëpp ñoo ngi leen ci woo bu kenn des. di ci woo it autorités yi nga xamante ne bii ñoo bokk dëkk bi ku ci mel ne le ministre Dame Diop na nga ko ci woo ndax noo dëkkandoo fii kër Cheikh suñuy kër ak këram di benn ak le directeur Pape Modou Fall moom it ñoo ngi ko ci woo ak DG Moustapha Guèye moom it ñoo ngi ko ci woo ak monsieur le maire Malick Fall moom it ñoo ngi ko ci woo ndax ñoom ñëpp jàmm rek la ñu seq ak ñoom ak kóllëre te lépp it lu fi masaa xew yebal nañ ci seen i nit jël nañ seenu ñaqit def ci te xam nañ ni it ñoo bokk bis bi kon nag ñoo ngi leen ci woo bis boobu mbale moomu ñuy def it ñoo ngi leen ci tàllal loxo bu baax ci ay matériels yi nga xam ne bëgg nañ bu mbokki taalibe bi yëpp ñëwee man fee fekk lépp nga xam ne liggéey bi dana gën a yomb ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ci woo directeur Sayer Diop ak Pape Thiam monsieur Pape Thiam moom it ñu ngi ko ci woo ak Ndeye Maguette Ndiaye ak bépp autorité boo xam ne yaa ngi ci dëkk bi rek ñoo ngi la ci woo asalaamaaleykum wa rahmatullahi la ca desit mooy ajjuma ji mooy nekk guddi maam Cheikh gi nañ ko daan defee danañ ci defit ay jataay yoo xam ne dana doon jataay yoo xamante ne bi yu am solo la ci waxtaane Serigne Touba mooy fi ñu koy defee incha allahu rabbi danañ ci def ay projection yoo xamante ni bi danañ ci wone jaar-jaari Serigne Touba ak ab liggéeyam incha allah foofu danañ ko def ci àjjuma ji incha allah la ca desit mooy ci alxames ji bu nu xëyee consultation gratuite danañ ko ci def dana am ay docteurs yoo xam ne danañ ñëw di seet nit ñi di leen may ay garab képp koo xamante ni bi rek loolu yitteel na la ñoo ngi la ci woo yewit di leen sant it yéen waa Baol Times ngeen ñi nga xam ne yéen partenaires yi cant gi ngeen donte ay mbokki taalibe ngeen nag waaye partenaires yi cant gi ngeen fu mu mën di doon rek ak fu ñu leen wooyee lépp lu ngeen jàpp da ngeen ko bàyyi te ànd kook ñun ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex ak xéewal te yokk leen kàttan ba fu nekk ñu leen fay dégg ci Sénégal yàlla leen suñu borom dimbali te yëkkati leen lool asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw kay jërëjëf Serigne Bassirou Mbacké ci kàddu yi soñño yooyu noonu tamit muy kàddu yi woote yoo xamante ni tàmbali na ko ci alxames ba ci samedi bi le 26 mars incha allah ñu daal di xëyandoo ak waa njaareem gépp rek wuy si wooteeb Serigne Touba bi nga xamante ni sëtam bii moo ko koy wooteel di Serigne Bassirou Mbacké waaye ànd kook mbooleem taalibeb Serigne Touba mbooleem jullit
di ci ànd ak ñëpp rek ci màggal ga nga xamante ni ñu ngi koy amal di ci woo mbooleem julli di mbooleem taalibe yi ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis boobu nga xamante ni ñu ngi koy amal muy 72 heures ndax tàmbale nañ ko alxames ba samedi donc ñu ngi ciy woo ñëpp jërë ngeen jëf Moustar mu daal di tëj bismillah. siyaare war na ma siyaare naa la Cheikh Basirou Faatuma du maam xaasay maamam siyaare war na ma siyaare naa la Cheikh Basirou Faatuma du maam xaasay maamam Mbàkke bu nu ñëwee ci yow dootu nu bëgg ñibbe sëñ Baasay waaja Mbàkke bu nu ñëwee ci yow dootu nu bëgg ñibbe moo waajal waaja sëñ Seexay baayam Mbàkke bu nu ñëwee ci yow dootu nu bëgg ñibbe